ci jamono ju nekk ak saa su ne mbokk yi mel rek niñ koy safoo di defee saa su ne di ko santaat bu baax a baax di mbokk yi di seen jotaay kàggu mag ñi tey mbokk yi seen jotaay kàggu mag ñi tey fas yéene fee dalal borom xam-xam macha allah di ko santaat bu baax a baax yaakaar naa itam dootuñu ko présenté à travers l'international di Serigne Abdou Gueye Ridial mbokk yi tabarkàlla ñëpp bëree itam xam ko tànkam lu bare fi nga xamante ni moo di ci bërëb bu sell bi Touba Mbacké cosaanoo fa lool waaye itam léppam biir Touba Mbacké la léeg-léeg ci ay diir léeg-léeg dina ñëw nemmanti ko ñi nga xamante mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ngi fii ci Ndakaaru duñ ci sot dañ koy bàyyi kàddu gi Serigne wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli bokki julli di maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi di siyaar yéen waa jàmm ji info di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen ñaanal yokkute alhamdulilah di siyaar internet yi yëpp nag jërëjëf Serigne Abdou Gueye Ridial mu mel ni rek ni balaa ñuy njëkkee suñuy laaj rek mu mel ni dañuy rek fa seen rek jaale loo xamante ne bokkoon na lenn loo xamante ni fii ki kër gi daana fi liggéey yu am solo muy sunu mama sunu yaay Caba Thiès ñu koy wax mu nekkoon nag artiste comédienne bi nga xamante ni yaakaar naa daana yéen ndaw ñi ci lu bare ci yenn erreur yoo xam ne sax daan nañ ci dugg lu ci bari mu leen ci rectifier te yaakaar naa ni loolee itam réew mi yëg na ko itam jooy nañ ko dañ lay bàyyi rek nga jaale ko ginnaaw si moom daana liggéey ci jàmm ji di ci def liggéey yu am solo. waaw di wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñ borom moo wax ne bu ma leen tegee musiba na ngeen sant na ngeen wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaye nag sunu yaay jooju ku baax la woon ku ko xam ne ku bëggoon sëñ Alaaj Baara la taalibe sëñ Tuubaa la woon bu xam ne sëñ Baara moom moo ko jaraloon lu nekk kon nag bu liggéeyee ba wàcc li war mooy ndaw ñi jaar ci ay tànkam ndax yaakaar naa ne ndaw ñi toll ci jeune théâtre yi buñ jaaree ci ay tànkam yaakaar naa duñ def lu ñaaw te duñ ko wax ñu ngi koy jaale ay bokkam di ko jaale Sénégal gépp di ko jaale ahlu théâtre kat yëpp rek di leen ko jaale di ko wax yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko bépp bakkaaram amiin yaa rabbal aalamiin sayyidul wujuud sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf sëñ Abdou Gueye Ridial mu nekk loo xam ni am na solo sëñ Abdou mu mel ni ñun bu ñu toogee saa su ne dinañ waxtaan ci wàllu li nga xamante ni xam-xam ma ne si ñàkk mu mel ni rek dañuy njëkkee ci mbir moo xamante ni dañ koy faral di wax lu bëri sëriñ Abdou muy wàllu seet sëriñ Abdou seet ak listixaar ndax ñu bëri dañuy jël di ko boole ndax benn la ñu bëri sax da ngay dégg ñu ne turu seet dañ koy dàq ndax d'accord nga ci loolu. boo demoon ci jaaykatu xaal bi sax bëgg a jënd xaal sax da ngay seet door a jënd. waaw dëgg la de ñor naam ñorul wala baax na baaxul da ngay seet door a jënd da ngay seet ba gis bi nga bëgg. waaw door koo jënd. kon seet moom benn sëriñ bu la mën a ñaanal. waaw bu dee sëriñ boo xam ne ñaan mooy métier mu xam ko ci asraar ñaanal la te seetalu la. waaw yaakaar naa ne bu sa aajo fajoo itam yàllaa ko dogal. waaye far force daf laa war a seetal. ba xam yow lan moo la gàllankoor. ndax ñett yi mooy tëj nit. rab cat liggéey. wala saytaane. te yooyu bu fekk seetoo ko doo mën a xam nit ki ban moo ko gàllankoor. am na ñoo xam ne benn miskit moo leen téye. benn miskit seet a koy génne. ñii xaral leen téye ñii béy ñii nag ñii ganaar ñii jox sarxe xaalis ñii perkal loolu seet a koy génne. bu fekkee ne nit ki dalaa wax aajoom nag nga tëba tëb rek bëgg koo jox lu la mel noonu te xamoo lan moo ko tëj. itam tur yee wuute waaye benn la ndax la ngay wuti ca istixaar ba moom ngay seeti ci seet bi. différence bi mooy seet mën naa doon daar. waaw ci léegi. d'accord istixaar nag obligation la day obligatoire day fanaan. d'accord waaye nag li nga jëy wëri fee rek moom ngay wëri fii. d'accord kon ñaar yëpp daal benn la rek. alhamdulilah mbokk muy wàllum seet sëñ Abdou rek fi ma tëggee ci seet ndax yaakaar naa loolu mën naa ndar képp jotaay bi ndax ñëpp rek la ñu mën a gis ci jamono maanaam am na ñoo xam dañu naan la gis ma yombul. waaw loolu am na day am ci nit ñi ndax yàlla nag moo bind noonu mbiram. am na ñoo xam ne waaye nag bu dee junniy nit la mën naa leen a ñaara ko ciy doon daanaka. am na nag seet bu ñuy wax ramlu moom. yaakaar naa ne amul ko mënta gis. moom ramlu waaw. d'accord boobu moom yàpp naa ne amul ko mënta gis. benn mu wax la li ngay dund tembe wala mu wax la loo passé wala mu wax la luy ñëw ci sa kanam te ak seegul. d'accord nit nag soo ko waxee luy ñëw ci kanamam te ak seegul. waaw day jàpp ne gisoo ko. dëgg la waaye bu doxee ci kanam tuuti dana xam ne la nga ko doon wax mu ngi nii moo tax lépp ci sunub seet ñun dañ naan la wutal big. lii ñu lay wax bu fekkee gisagoo ko it noté ko nga jàpp. dëgg la bu ñu yàlla mayee dund rek da nga ma masa woo ne ma sëñ bi la mu doon wax mi ngi nii. loolu moom yaakaar naa ñi ci xam nañ ci bu baax. tabarkalla mbokk yi muy Serigne Abdou Gueye Ridial tabarkalla ko géej itam ci wàllu taxawaay bi muy wax la ci wàllu lasraar tabarkalla ñu di ko santaat bu baax a baax sëñ Abdou ma dégg nii dafa am ñoo xamante ni parfois mag ñi daan nañ ko def gàllaaj boo xamante ni da lay tey dugg kaso maanaam koo xam ne ko bañ a dugg kaso laa bëgg a wax bañ dugal la foo xamante daanaka sa dossier dañ koy fàtte ndax loolu mag ñi ko doon dox ba jamono ba léegi ndax mu ngi dox. waaw loolu mi ngi fi ba tey ndax xam nga jamono jii ñu toll sax. moo gën a war ndaw ñi. jóg ci seen bopp ngir
fexe ba duñ dugg kaso ndax fi ne lii mën a dugal nit kaso dafa yomb lool te bari te gaaw li gën mooy kenn ku nekk am na droit protéger boppam ba doo dugg kaso am na sangaay yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo ku mënta dugal gileem ci bën puso mun laa dugal kaso cangaay la ay sangaay lay doon yu ñuy sangoo am benn yoon nga koy def ci sa àddina benn yoon ci sa dund d'accord ku mënta dugal gileem te loolu lu am solo loon ndax xam nga nit ki mën naa génn rek tuuma dugal ko kaso waaw wala benn erreur bu ndaw kon nag yow mi nga xam ne yaa ngi dox ne ci jàmm te duggagoo kaso bul na rek man jotewuma ak yoon dara yow moomu yaa tax may wax yow miy dox amagoo benn jafe-jafe gu yoon wallaay ndeysaan fexee la ut loo xam ne ndax liy dugale kaso mu bari na rawatina ci sunu réew mi dëgg la kon nag léeg-léeg nga dégg ñu ne la kii daanaka lu ndaw juróom dërëm rek lañu seqoon te lu ëpp ca ña fa nekk lu tuuti leen fa téye wallaay ay erreur ak ay tuuma yoo xam ne dara du ci dëgg mën na am kon nag yooyu mi ngi fi mag ñee ko yoroon di ko jëfandikoo te toujours nga dégg fi mbir ku def mbir mu rëy bañ defee ne tey ji moom waaw du sotti jékk-jékk kenn du mën a fexe ba muy doxi soxlaam waaw képp kuy bañ a dugg kaso lii may wax nii dañ koy jox nit ba pare garanté ko xam nga garanté moom mbir mu doy war waaw sëñ bi garanté doy na war de lu ndax li ñu yor lañ wóolu ndax garanti kooku moom du suñu borom a koy yellul déedéet xam nga boo amee suñu borom fi mu ne waaw dafa ne wa isa sahalaka ibadi wa inni xaribu ujib da'wata daahi isa daani na ngeen remplir conditions yi d'accord conditions ñaan yi boo ko remplir rek moom amul mi ngi mel ni nga jël sa carte rek dugal ci sa carte gab dugal fenn def code bi def li nga war a def boo taxawee tuuti xaalis bi génn waaw kon ñaan moom boo remplir conditions yi rek automatiquement li ngay ñaan da nga koy am insha allah tabarkàlla sëriñ Abdou Guèye mu mel ni nag ku bëri xaalis nga tabarkàlla ku bëri xaalis nga ndax ni nga waxee ne ak gaba gi demee li ni mel ku la xool xam ni tabarkàlla macha allah ku bëri xaalis nga sëriñ Abdou am nga xaalis da xanaa ko waaw xaalis moom ñu ngi ciy sant yàlla ndax dañoo yor yu ñuy defal ay nit ñuy am alal waa kay te loolu bala ngay lax lekk waaw bala ngay laax jaay laax lekk ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di yàlla waaw siru xaalis boobu sax laa bëgg a dal directement ndax du ma la bàyyi ci côté boobu ndax daanañ gis bu ñu daawoon ñëw sa keppaar daanañ fa fekk lu mel ni ay wekkit yu baree bari nga teg ko mu am ay yu mu àndal loolu ci wàllum xaalis lay dox wala siru xaalis daanañ dégg nga koy wax lu baree bari tamit di ci jëflante ak nit ñi waaw xam nga siru xaalis sax dafa bari du benn du ñaar du ñett du ñeent am na sangaay yoo xam ne ku ko sangoo kenn mënul tee nga am xaalis waaw loolu mën naa cee tudd benn rek tey jii am na lu ñuy wooyee wallu mag wallu mag defe naa ne ñi xam asraar laay wax xam nañ ko wallu mag niñ koy liggéeyee lenn ci liñ ci mën a tudd rek aaya saaru alxuraan wu nekk aaya ba ca jëkk ak ba ca mujj ba alxuraan jeex bu ko defee nag am na benn limu xaalis xam nga boo jëlee xaalisu Sénégal mi ngi ci 19140 19140 mooy xaalis Sénégal yi tàmbalee ci 10 francs 20 francs 25 francs 50 francs 100 francs ba 1000 francs ba 10 000 lay jox boobu la ñuy jël dafa dagg ko xaatimu 19140 bu ñu la ko joxee nga wax la ni nga koy jëfandikoo kenn mënul yow say coono li ngay am ci alal mooy ëpp say coonaa koy ëpp da ngay gis koo xam ne mi di la yeewu te mbiram yëpp di dox kon xam nga ne suuf bu sutaatee dañ koo jal waaw loolu mi ngi fii loolu benn la ci am na beneen sangaay boo xam ne itam wax naa ko ba tàyyi dañ koy suul une semaine day am or day am xaalis day am bérwér-ngel buñ ko suulee juróom-ñetti fan jox ko nit ki mu di ko raayoo kooku itam insha allahu rabbi da nga am alal te doo sonn waaw tawarkal waxuñu ne nag da ngay tëdd sa kër rek alal ji di ñëw business ba ngay def wala la ngay liggéey loola mooy sekki waaw maanaam daal mooy barkeel waaw kay mooy barkeel yàlla tàggatal la nit ñu koy jël si ci yow ndax gis nga fii jaaykatu ñebbe bu dem ba mujj nekk millionnaire wallaay ndeysaan kon loolu du ñebbe ji la ca suuf suuf bu sutaatee rek dañ koo jal diw boo gis am na lu muy diw waaw kay loolu mooy mbir mi tawarkal ñaan yi ñu ngi fi macha allah mbokk yi di seen jotaay kàggu mag ñi tabarkal ak sëriñ Abdou Guèye Diall ni ma leen ko waxee itam géeju lool ci wàllum lasara tabar 77 943 06 88 adresse bi nag Touba Mbacké la ñu di ko santaat bu baax a baax sëriñ Abdou mooy la dañu ñëw ci sangaayu xambu ngóor xambu googu dañ koy dégg muy benn sangaay loolu lu muy tekki xambu ngóor loolu sëriñ si kilifa yi xam nañ ko ñu bari ci waa état bi du ma tudd kenn nag waaye xam nañ ko tey am na président bu fi nekkoon bu fi wuutu bu fi nekkoon boo xam ne ki ko defaloon mu ngi Tuubaa di kilifa bu mag biñ ko defalee xambu nguur moom kookee doon xëccoo élection yi ca jamono yooya 5 millions la jox kilifa googu
kilifa googu yëkkati 2 millions jox ki ko doon bind. yaa ngi dégg. waaw mu sangoo ko dafa am yoo xam ne ku ko sangoo. waaw waxuma nag nguur goo xam ne da ngay falu doon président wala yooyu. waaye kenn ku ne la nga nekk. buur ak nguur du benn. waaw buur moom yàlla moo ko doon. keneen mënu ko cee fekk si. waaye nguur nag kenn ku ne la nga nekk mën nga caa nguuru. dëgg la. nekk ca ku ñëpp xam koo xam ne ku ca tekki ngay doon. booy jaay li ngay yëngu daal. da nga ca nguuru insha allahu rabbi. xam la boo xam ne day am 5 baqara. juróom-ñaari al imran da ciy nekk xam nga loolu du mbind mu ndaw. waaw rëy na de lu rëy la de. waaw mbind xam la goo xam ne boo ko xasee defar. ba kooku xanaa pour kilifa yi rek la. kilifa wala ku ca dayoom àgg rek. ka ci dayoom àgg. waaw képp ku bëgg a nekk daal nguur ci famille ba nga bokk nga nekk ca koo xam ne ku ñuy ràññee ngay doon. tarkal boo jëlee xam boobu incha allahu rabbi da nga xam ne laal nga dara. alhamdulilah incha allah sëriñ bi ku bëgg nga xam ne dafa bëgg a jël soxna su weex moo xam soxna su ñuul loolu dafa am sirrum ndax tamit dafa nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la ci jamono am na ñoo xam ne dañuy dem ba dëgmal benn yoon sëñ Abdou Guèye mbir yi dem am ay gàllankoor moo xam sax dem ba waxaale dem ba nga xam ne desul lu dul jàpp bés mbir yi yàqu. waaw xam nga si soxna su weex jël soxna su weex ak jël ku ñuul. dafa am ñaari différence. ndax tubaab yi bu dee tubaab nit ñu weex ñi. waaw seeni tabian ak seeni rawxaan dadul benn. bu dee tey jii nit ki daa nekk bitim réew doon ab sénégalais. ku weex waaw kooku dañuy dem ba ci garabu guy. waaw garabu guy. waaw mu jënd ñetti béy yu bokkul couleur. ñetti béy yoo xam ne bokkuñu couleur. bu ñu reyee béy yi ba noppi dañuy jël ci xol bi res wi. dañuy bind li ñuy bind am na nag ñu koy dégg naan ak njabar la wala dara. waaye déedéet foofu loolu laa doon bëgg a laaj. déedéet ndax béy wi yàllaa ko sàkk. waaw te coobare suñu borom la ko sàkk. nit ñi moom bu ñu jegee ab ray rek. déedéet daanaka rek xam nga ñoom bi leen yàlla di sàkk. sàkku leen pour ñu wàcc leen fi rek ñuy wëreelu ba deel seen bopp. dëgg la kenn ku nekk aajo ba nga ca am rek. ñii dañuy rey jëfandiku tey tam du looy sànni. ndax yàpp bi après da nga koy def sarax. saraxe ko. tabarkalla yaa ngi dégg. boo jëlee res wi buñ bindee wa kalimatullah xam nga wa jaxale kalimatullah sina kafaroo sufla wa kalimatullah hiyal xulya waxi yàlla mooy féete kaw waxi yéefar. buñ jëlee loolu am na nuñ koy liggéeyee dugal fa turu ki nga bëgg a takk. waaw chaque suur ci kaw sa turu ci kaw turam ci suuf. ñu dugal ko ci biir res wi dem ba ca guy gi ñu xar reenu guy gi ba jot reen bi. waaw dugal ko fa. kenn mënta tee nga jël ko incha allahu rabbi. sëñ bi ndax loolu xalaatu ni pirate dina ci am. mën naa nekk de waaye duñ ko mën a pirate ndax duñ xam li ñuy def foofa duñ ko xam. duñ ko xam waaw duñ ko xam. tabarkalla ci guy man boo demee fi ma dëkk ci Touba. juróomi guy yu jàkkaarloo fi laa dëkk. li may jënd terrain bi man maa xool ba gis loolu keroog luñ ma ko jaayee ma jënd ko. dëgg la tabarkalla waaw ndax boobu loolu dama ko soxla juróomi guy yu jàkkaarloo. ku ñëw ma wan la fi laa dëkk man. jërëjëf. waaw mosuñu cee liggéeyal nit mu rate. incha allahu rabbi. tabarkalla jërëjëf sëñ Abdou Guèye Ridial muy lu am solo waxtu bi daanaka li ñu desee bari tax koo bari lool tey ki nga xamante ne tey mu mel ni sëñ Abdou tey muy ñaari way dencante moo xam ko góor ki moo xam tey ku jigéen ki tey bëgg góor boo xam dafa bëgg a aar soxnam ba nga xam ne sax du mën a dugg ci yenn teq-teq yi daanaka muy jigéen ki tamit aar borom këram ba nga xam ne dugg ci yenn erreur yi maanaam ci wàllu yi nga xamante ni daal maanaam day nekk loo xam ne daal ku nekk daal da nga jubal ba nga xamante ni daal jafe-jafe du ci am est-ce que loolu moom sëñ bi yomb na ci jamono. lu am solo la ndax nit ku nekk war ngaa aar sa soxna ba du mën a mooy yàlla. war ngaa aar sa njaboot ba duñ mën a mooy yàlla. yow sa soxna siit war ngaa aar sa borom kër ba du mën a mooy yàlla. loolu lu fi nekkoon la mag ñi dañ daan aar seenu njaboot ba kenn du ci caaxaan nii nga déggee bon yi fi ne nii ci jamono. daawoo ko dégg. dégg nga nit ki su defeekee dafa tukki. wacc ay soxnaam ñaari at mbaa ñett. waaw dox tànki caaxaan sax du mën a yegg ci seen kaw. loolu mi ngi fi. dëgg la képp koo xam ne jox nañ la ko yow góor nga jëfandikoo ko sa soxna insha allahu rabbi dootu xam benn góor bu dul yow. d'accord yow jigéen gi tam bu ñu la ko joxee nga jëfandikoo ko sa borom kër boobu fekk takkul beneen mën naa takki nag. waaw waaye fekk takkul beneen soxna insha allah rabbi du mooy ci jigéen. mais li ma jaaxal sëñ Abdou Guèye léeg-léeg nga gis kër yoo xam sax jàmm dafay nekk waaye am na ñoo xam ñoo dugg daanaka jaxase kër gi. mu mel ni da nga am na ñoo xamante ne mag ñi daa nañu def loo xam ni gàllaaju kër par exemple ci biir kër gi. waaw xam nga gàllaaju kër. dafa bari ay façon moom it. am na gàllaaju kër yoo xam ne boo ko defee ci kër. bépp liggéey bu ñu fa indi te loolu lu war la rawatina suñu réew mi Sénégal. ndax ñun yàlla dañoo may ñuy am ba ñeenti soxna. waaw ñeenti soxna nag ku ko am ci kër
kii ak problème am kii ak jikkoom ñeenti jikko yu bokkul yooyu nga bëgg leen a seere ci kër war na nga def ci sa kër gàllaaj goo xam ne yow mi leen fa indi kenn du la mën a liggéey maanaam ba jàpp la kenn du la mën a liggéey ba jàpp la loolu war nga ko góor gu ne war na ko am ndax kenn ñii dañ lay xoojal cim soow ñii di la jox am njar ñii di la jox lu ne ñii di la ko def ci laax loolu nag góor gi war naa aar boppam ba jigéen ñii mu yor ci kër gi kenn du ko ci mënal dara kër gi loo xam ne kër gi du lakk desu fi sàcc desu fi yàq ku fi indi lu bon mu dellu ci kawam alhamdulilah waaw kon gàllaaju kër tamit lu war la ci kër ndax da ngay gis kër yoo xam ne jàmm rek fay am ba nga juddoo ba tey toll nii nga toll mosoo faa dégg benn coow kon loolu tamit képp ku muy sayite rek boo ñëwee ñu jàppale la ci incha allah niñ koy defee itam dañuy jël ab xaal opéré ko bind li ñuy bind boole ci turu waa kër gi yëpp dugal ko ci biir bu dee gàllaaju kër gi waaw dañ ciy def téeméeri puso raax ko am na ay alxuraan boo xam ne moom la ñuy bind li mu turu borom kër gi d'accord borom kër gi bu doon say muntaxaa la tudd dañuy adat muntaxaa ñaata la ñu bind ko ay alxuraan boobee dugal ko ci biir xaal bi kenn mënu la liggéey te kër gi jàmm rek a fay am incha allah tabarkàlla jërëjëf mbokk yi seen jotaay kàggu mag ñi di wéy daanaka ñu ngi ci jeexatal jotaay bi ak sëriñ Abdou Guèye Diagne rek lasaraar xam ni taarkàlla ku ci géej ku ko xam la ñu ñëw ci wàllu fay wax léeg-léeg nga gis dugg tamit kër goo xam ni wax yi day bari wala koo xam tamit dafa am ko mu jàppanteel wax bi ñu jàppale day sedd waaye day gën a jóg saa su ñu gën a yeew rek wax bi gën a jóg waaw fay wax it lu war la ndax yenn saa yi wax jóge ci kër goo xam ne bu jëmee kaw dana yàq lu baree bari wala wax jóg ci ab famille boo xam ne bu jëmee kaw dana yàq lu bari wala wax jóge ci sa bérébu liggéeyukaay te bu jëmee kaw dana yàq lu baree bari su ko defee yooyu nag yenn saa yi nga gis ay nit ñu gis dara ci ay armeel rëyal ko rëy te fekk na mën naa am ki ko fa def jublu ca dara lu bon lu dul ay wax joo xam ne bu jógee rek dana indil jafe-jafe rek mu dem ci armeel def ko est-ce que loolu yoon la yooyu déedéet man xam nga duñu wax ne mën naa bañ a doon yoon ñun nag bi ñuy def du loolu waaye dama koy misaal rek yenn saa yi ñu nga gis ku rëyal loolu te fekk na borom boo demee lii rek la ci jublu ñun nag bi ñuy def du loolu lu ñuy suur ci armeel wax dëgg yàlla waaye képp koo xam ne ay wax judd na ci yow nga bëgg mu jëm suuf waaw insha allahu rabbi wax joojee bu ñu bindee li ñuy bind ba noppi dañ la koy jox nga gas ba mu xóot waaw nga taal ci biir pax mi jam ko saafara boobu fayee ko saafara bi fayee ko safara wi ci biir maasale ko tawarkal kenn dootu fa wax ci lu jëm ci loolu est-ce que ci fay wax boobu léeg-léeg xëccoo yi indiwu ko parfois nga gis xëccoo boo gis day bëri wax wàllu xëccoo koo xam day jublu ci wàllu xëccoo waaye xëccoo bi nag bu ci jotee mu am jàmm ak salaam ci problème bu dul jeex waaw xam nga xëccoo ñaari fay wax dana bari yu koy waral lu dul xëccoo mën naa am wax ji juddoo ci biir kër gi waaw benn borom kër gi juum ci njuum te lu rëy loo xam ne juum na wala mu juum ci famille bi juum bu rëy boo xam ne wala ñu dénkoon ko alal mu doxe la ca noo xam ne ñam ko siqal duñ ko mën a may jàmm mu indi ay wax yoo xam ne bu tëbee du baax dëgg la waaye nag li ëpp solo daal ci mbir yi mooy yàlla miy indi jàngoro yi indi na fi ay saafara waaw kon bépp waay saafara bu ci waay am ci yii tawat ju ci waay am ci yii ma jot a dudd boo ñëwee li ñu lay defal moom looy tegal sa bët sa bopp la ndax du lu ñuy nabbatu du ñu làmbatu du lu ñuy làmbatu lu ñu xam la alhamdulilah sëñ Abdou Guèye xam naa ci ay secondes yu gàtt nag ndax mënuñu wax te tooguñu wax ci bayra tam nga yàgg di ci liggéey wàllum bayra tam ñu bëri dañ koy woote waaye bayra nekk na loo xam ne yombul am na ñoo xam ne bayra ci gàllankoor leen yóbbu ëllëg am na ñoo xam ne seen gàllaaj li ma koy faral di waxee du ma ci tàyyi di ko wax muy tàkku mbob la carrément bayra boo xam ne fu dëgg yàlla day saf-saf waaw bayre moom dinañ ci tudd yu bari dinaa ci tudd nag benn boo xam ne yaakaar naa ne bu ko ëpp doole amul tey boo kër goo dugg am na ku fa gën a siiw waaw Sénégal gii ñu nekk am na ñu fi gën a siiw réew moo dem ci àddina am na ñu fa gën a siiw équipe bu football boo gis sax am na joueur yu fa gën a siiw ci biir alxuraan nag am na ci saar yu gën a siiw suuratu Faatiha moom ku ne xam na ne siiw na waaw suuratu Yaasin nag ku ne xam na ne siiw na tey bu ñuy defaral nit ki bayre dañuy jël suuratu Yaasin moo gën a bokk na ci yi gën a siiw ci alxuraan suuratu Yaasin boo ko jëlee 306 miim la am 306 moo jàpp xaxaar boo jëlee allahu xayul xayumu moo jàpp 306 almaalu mooy 102 la almaalu boo ko multiplier par 3 306 la lay jox muy xaxaar ba tey moom la ñuy jël nag dugal ko ci biir miim yooyu nekk ci biir sóoratu Yaasin alhamdulilah képp kuñ ko jox am na sangaay bu muy àndal boo xam ne dañuy bind sóoratu Yaasin kullu aaya zuyina linnaasi ubbu saxawaati mina nisaai wal banina wal xanaatir muxantarati mina saxi wal fiddati wal xaylil musaamati wal anxaam wal xar saalika mataaul xayaati dunya wallaahu inda la husnul mahab lahum fa minha rakubuhum wa minha yaxkuluuna
nga baamtu loolu 174 174 moo lay jox yaa xayu yaa xayu lim bu doy waar la alhamdulilah boo jëlee wasalal naa 33 araf la 33 araf yooyu yaa ngi koy bind alam nasra ci tënk rek waaw bayre boobu koo ko jox waaw insha allahu rabbi dinañ ko dégg te itam day ànd ak kaaraange jërëjëf ba pare ànd ak wërsëg bayre wërsëg la du bayre boo xam ne da ngay am ay coowkat nii rek dañ lay coow ci sero da nga am loo jàpp da nga mucc insha allahu rabbi jërëjëf sëñ Abdou waxtu bee ñu dab ndax yaakaar naa ni xaw nañu xaabaabal ndax jotaay bi daanaka am solo gi am solo tax mënuñu koo yëg lan ngay tàggatoo waxtu bi ñuy dab xam naa ni dañu am jotaay beneen yoon di santaat yàlla borom jaam ñi di sant Serigne Touba mi nga xam ne lu nu mel mooma lu nu mel rek mooma di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan ci réew mi jàmm yal na leen yàlla yóbbu jannatu firdawsi amiin yaa rabbi ñiy dund ñëpp yàlla na seen aajo faju ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi yaakaar naa ne jotaay bi sax bëgguñu sax dagg ko daanaka ndax jotaay gu am solo ak li muy développé ci wàllum lasraar di sëriñ Abdou Guèye Ridial tabaarkàlla mbokk yi ni ma leen ko waxee nekk ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké waaye itam ni ma ko waxee itam léeg-léeg itam am na jamono yoo xam ne dinañ nemasiku taalibe yi nga xam ñu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi numéro baa ngi noonu 77 la 943 06 88 am na WhatsApp yéen ñi ko yittewoo rek incha allah boo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo ak moom di ñaan rek allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex ak taysir na jaaxa defal ko saxat daara ni ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu yàgg lool di jëflante ak askan wi waaye saa borom itam di ko ci defal ndam du nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji info éclairage caméra montage Seydina Omar présentation seen jotaay kàggu ma ngi seen mbokk taalibi woon Mouhamadou Lamine Muntaqa yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm di lan salaamu aleykum wa rahmatullahi taala